yow mi abonné gul gaawul gaaw doon membre jàngat ngir nga mën a am lépp luy xeetu information dañuy saytu di leeral di wóoral laata ñuy diffuser. mu di seen information jëm si wàllu religion magal gàmmu cant ak it ay waxtaan si wàllu diine yu fasantikoo jàngat moo leen indil information politique ay chronique ay gëstu reportage micro trottoir information société lépp lu askan wi di dund di ngeen ko am 24 heures sur 24 jàngat mooy seen jotaay bi leen di gunge saa su nekk ngeen di am suñu information si anam yu wóor te leer aboneel gaaw bësal cloche bi doon membre ba faw. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyoo ba gën a rafet ci nuyoo mooy asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw sëriñ bi mu ni salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi mi ngi leen di nuyoo ba gën a tedd ci nuyoo bi. nuyoo bi nag li ci jiitu day ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool ak mboolem lépp topp ci ginnaawam ak Cheikh Souleymane Gueye mii nga xamante ni mu fi nekk Cheikh Mbabou ak mboolem lépp topp ci ginnaawam. waaw ak di sant nag sëñ Moustapha Gueye mi nga xam ne moom lañ jébbal si liggéey bii. nee na it mi ngi sant Serigne Moustapha Gueye mi nga xam ne moom lañ jébbal si liggéey bii. ndax moom kat. nee na ndax moom kat. xeebul kenn. xeebul kenn. tànqamluwul kenn. tànqamluwul kenn. léppam da ko bàyyi nit ñi. lépp daf ko bàyyi ak nit ñi. moo tax nit ñi itam. moo tax nit ñi itam. jublu ko. jublu ko. bëgg ko. bëgg ko. ba nag. kon nag. ñun de njabootug sëñ Ma Ndiaye Samb. nee na ñoom day njabootug Baye Ma Ndiaye Samb. xeebu ci kenn. xeebu ci kenn. xeebu ci lenn ci ñun. xeebul lenn ci ñoom. ku ci xewle. képp ku ci xewle. waaxu na ñëw ci yow. waaxu na ñëw ba ci yow. kum dégg ni wéradi nga. kum dégg ni wéradi nga. sol na daalam ñëw ci yow. sol na aw daalam ñëw ba ci yow. ñu ngi koy sant. sëriñ bi nee na kon ñi nga koy sant. di ko ñaanal. te di ko ñaanal. sunu borom yàggal ko fi lool. sunu borom yàggal ko fi lool. gudd lool. fan wu gudd lool. ñu ngi sant nag. nee na ñi ngi sant nag. sunu rakk ji. seen rakk ji. di Papa Samb. di Papa Samb. man de cant gi nga xam ne moom laa ko sant. nee na moom de cant gi nga xam ne moom la ko sant. sama santu bopp. cantuk boppam. dama koy biral. nee na daf koy biral. ndax moom mii day. ndax moom mii di Pape day. fa mu tegoon Ma Ndiaye Samb. fa mu tegoon Baye Ma Ndiaye Samb. wallaahi asim foofa la ma teg. nee na wallaahi asim foofa rek la ko teg. da ko wax. te nee na daf koo wax. di ko jëfe. di ko jëfe. sëñ bii mu topp. nee na Serigne Moustapha Gueye mi mu topp. jébbaleen ko ko. waajuram jébbaloon ko ko. loolu sunu xel dal na ci. nee na loolu de seen xel dal na ci. ndax lan maanaam lan fan bëgg a egg. ndax la nga xamante ni foofa lañ bëgg mu egg fa. te mënu faa egg. te mënuñ faa egg ñoom. maa ngi nu koy jottali. nee na Serigne bi demee ko koy jottali. ci dox. ak wax. ak wax. kon nag Pape. nee na kon nag Pape. maa ngi koy ñaanal. Serigne bi nee na mi ngi lay ñaanal. yàlla guddalu fanam. yàlla guddal saw fan. wéral yaramam. wéral yaram wi. te njabootam gii. nee na njaboot gii. yàlla na ko yàlla barkeel. yàlla na ko yàlla barkeel. lépp lu mu fi am. lépp lu mu fi am. lu mu daan def. lépp lu mu daan def. yàlla na njaboot gi taxaw. yàlla na njaboot gi taxaw. di ko def. ci kanamam tañ fekke ko. nee na ñu ngi sant nag. sunu xalifa. seen xalifa. sëñ Ma Ndiaye sëñ Malick Samb. Serigne Malick Samb. ak Gàdd Samb. ak Baye Gàdd Samb. nga xam ne ñoo suñu kilifa. nga xam ne ñoom de ñooy seeni kilifa. dañoo mënti egsi fii rek. nee na dañoo mënti egsi fii rek. waaye ñun seen kaddu dong leen fi egsi. waaye moom mii kaddoom dong la fi egsi. ak seen i jëm. ak seen i jëm. ndax egsi wu fi sama dara lu ñoom. nee na egsi wu fi daraam lu ñoom. ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam. nee na kon ñoom ñi ngi leen di ñaanal. yàlla wéral leen. yàlla wéral leen. guddal seenu fan. guddal seenu fan. te suñ fekketee. te suñ ko fekketee. ñu waaxu teew si fi. ginnaaw bu loolu. nee na ginnaaw bu loolu jàllee. ak Thierno Samb mi nga xam ne. mooy rakkam. te déggal ko lool. nee na lu mu ko joxoñ mu def. lu mu ko tere mu bàyyi ko. nee na kon nee na moom dem nga noonu. loolu la leen yàlla binde. yàlla séddee leen ko. ñu mel ni. kon nag soxna yi nga xam ne ñoo topp ci ñun itam. nee na soxna yi nga xam ne ñoo topp ci ñoom. ñoom itam noonu lañ mel. ñoom itam noonu lañ mel. ñoom ñëpp benn lañ. Ami Ndiaye nag. ñu beral ko ak cant. ndax Pape Samb. ndax Pape Samb. dañ ni góor. suy def lu muy def. lu muy def. te muy lu rafet. te muy lu rafet. lu baax. lu baax. jabar jaa ko ca bàyyi. su bëggoon a def dara. waaye su bëggoon def dara. mu ne ko lii ngay def yàq la. lii ngay def ëpp na. nee na kon du ko def. da koy digtal. waaye da koy digtal. di boolew ñaqam. di ko ci boole. nee na kon ñu ngi koy beral ak cant bu baax. di sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di ñaanal ñëpp. yàlla sunu borom taxawu leen. fuñ daa egg ci taalibe. fuñ bëgg egg ci taalibe. yàlla eggal leen fa. nee na ñoom de amul lu kër gi. seen jëm. seen ruu.
seen lépp jébbal nañ kër te desewuñ dara bëgguñu dara lu dul kër gi lu dul kër gi bëgg mu loolu lañ bëgg luñ bañ loolu lañ bañ loolu la ñu joxoñ loolu la seen baay joxoñ foofu la ñu yóbbu te duñ ko génn mukk kon nag sëriñ bi ñi ngi lay jébbalaat suñu bopp di yeesalaat suñu taalibe nga xam ne ñoom de seen alal dong lañ nga xam ne alal joxe seen kanam dong lañ ne bëgguñu dara buñ ne amee seen xol sedd na te it yàlla def na am nañ leen wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf kàddu yi rafet na. salaamaaleykum mbooloo mi Baye Cheikh Samb sëriñ bi mu ni mi ngi lay nuyu. yaag njabootu Baye Ma Ndiaye Samb gépp te sëriñ Malick Samb nekk ca bopp ba. nee na mi ngi leen di jottali am nuyoom ak cantam ci seen rak muy Papa Samb mii nga xam ni nee na baayam moo leen boole nee na te bam leen di boole it moom papa lu tuuti la nee na moom mii it ay atam bëriwut nee na Baye Ma Ndiaye moo ko jële fii jàpp ci loxaam andi ko kër Ngalgu nee na la ko jàllale mbaytir nag nee na moom fàttaliwu ko nee na loolu moo lay xamal ni booba ay atam dikkagul nee na mooy moo ko wax ni dama laa bëgg a jébbal Sam Thiat te ànd ak yow ba ca kër ga nee na keroog la ko jox Pape mii nee na loolu de mooy seenu tàmbali moom sëriñ bi nee na mu di leen ko seereel nee na ngeen xam ni li muy def ci ndigalal waajuram la ko defe nee na moom it daf ko fekk ci toolub ay kilifaam mu di ci liggéey nee na mu di fekk ko ca fekkin woo xam ni wuy noppal nit la tey dalal am xel nee na ndax lim koy fekke fii lenn ci benn bool moom la ko daan fekke Xelkom ànd ko ak Ami Njaay mi képp waaye dana fexe ba togg ko togg goo xam ni dana wuute ak togg gay nekk ci àll ba nee na ngir xam ne Xelkom dana yàgg te it dana metti nee na Xelkom ju mas a dem fekk na ko fa ak lii nee na te yàlla dogal bi yàlla dogalee sunu liggéey wàcc ca Xelkom mu di ko fekk bogo saa yuñ jullee ba ca suba sa waaye mu dem ba xam ni gannaaw daa bëgg a liggéeyal sëriñ bi moom it mu nekk ci toolub sëriñ bi te fii di tool boo xam ni sëriñ Touba moo ko fàkkal Cheikh ma baabu te lii mu yóbbu kër sëriñ bi nu it dañ koy soxla fii nee na moo ko jox ndigalal dee ko defe Touba te di ko yët njaareem ca nekk Touba ya nekk Touba ña nekk Touba ca dend ak yow foofee ñu ànd ak yow ca liggéey ba coono ba ak liggéey ba lu leen ci yàlla man loo sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin nee na xam nañ liggéey bii lépp ay dëkkam seetaanuñ ko ay bokkam it seetaanuñ ko jàppale nañ ko taxawu nañ ko nee na ndax kat liggéey bi bu ci wéetoon du ko mën a defar biig jébbale ko tey nee na kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem koo bokkal ak say xarit nee na ñoom ñëpp xam na leen nee na ndax ba leen yàlla boolee koo xam rek xamale nga ko ak moom moom it xam na ko nee na kon bu dee lim seeni tur dañu fiy yàgg waaye li am solo kenn ku ci ne xam na fam la teg xam fa nga ko teg sëriñ bi nee na kon gis na say soppe gisit say bokki taalibe gisit say dëkkandoo nee na kon nag jëf ji yàlla mi tax nga def ko ak sëriñ Touba
ak sàmm warteefi mag ña ak li ñu fi bàyyi woon yàlla am na pay gi yàlla na la fayal boppam yàlla na nga dund ba sa njaboot kenn ku ci nekk di ko xëccoo ak yow naan la maa koy def nee na ndax lii kat du gan ci seen kër baay kër maam maa Njaay Samb képp ku xam sëriñ Asen wala nga xam waajuram wala nga xam sëriñ Cheikh Magueye xam nga ni ay taalibe lañ yu nangu ca am na ni ca nangoo jariñe nee na ndax lu ci ne ab cër la nangu ab cër la am njariñ ab cër la nangoo jariñ it ab cër la ku ko yàlla jagleel nag na nga sant yàlla sëriñ bi nee na kon nag jërë ngeen jëf nee na mi ngi sant say bokk di sant say dëkk di la sant la it ñi nga xamante ni bii ñoom nga dëkkal foofee ñuy say bokki taalibe te seetaanuñu la ànd koog yow ak sa bokki taalibe yi nga xam ni dëkkuñu biir Touba sax waaye foofi ne loo nekk bëgg nañ ko loo nekk ànd nañ ko loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy sant nee na léegi nag kër gaa ngi nii ay rakka fi nekk ak i doom nañu góorgóorlu ba benn booloo doon wenn say ba luñ bëgg a def nu mën a yomb kenn ku ci nekk na fas yéene xool ci li ngay def te xam ne bu ko bëggee def mën na koo def bu ko ñëpp defee rek lépp yomb kon nag jërë ngeen jëf yal na Serigne Touba yombal war teef yëpp yàlla nañ fi teewaat na gën déen sunu kilifa yi ci biir it yal na lu leen yàlla sàmmal barkeel leen seen liggéey jubale nag ñoom jubale ak sunu kilifa yi diine ak sunu kilifa yi aada ci barke weeru koor wi ne ak liggéey Serigne Touba bii nu ne tam doonoon ndigal loo xam ni ca la bàyyi ko ñëw ci Seex ma baabu ba Seex ma baabu jóge fi Serigne Bassirou yeesal ko ci ñoom ñu di ko doxal ba nëgëni nee na kon yàlla bu mu taxawati yàlla na yokku yàlla na sàmm yàlla na aaru ci barke borom Touba jërë ngeen jëf tàll leen sëriñ bi ñaan fu waay toll na tàll lu waay bëgg na ko fas jërëjëf. yow mi abonné gul gaawal gaaw doon membre jàngat ngir nga mën a am lépp luy xeetu information dañuy saytu di leeral di wóoral laata ñuy diffuser mu di seen information jëm si wàllu religion magal gàmmu cant ak it ay waxtaan si wàllu diine yu fasantikoo jàngat moo leen di indil information politique ay chronique ay gëstu reportage micro trottoir information société lépp lu askan wi di dund di ngeen ko am 24 heures sur 24 jàngat mooy seen jotaay bi leen di gunge saa su nekk ngeen di am suñu information si anam yu wóor te leer aboneel gaaw bësal cloche bi doon membre ba faw